imaginer nga judd ci famille boo xamante ni famille bu pauvre la en plus réew mi nga nekk doon problème développement sam njàng fuñ la fekk yaay jël ndaare mën nañ ne presque sax maanaam da ngay redoubler ba ni nga xamante ni noonu ngay demee li nga xam mooy université pour def li nga xamante ni mooy examen d'entrée université dañ lay refuser maanaam presque 3 fois yoo xamante ni finalement ci lañ lay mujj accepté même boo jotee li nga xam mooy sa lijaasa da ngay am problème li nga xamante ni mooy am liggéey foo déposé desu la jël échec yu bari taxaw sa kanam ay difficulté mais avec tout ça nga fexe ba doon ki nga xamante ni yaa yor marché bi ëpp doole ci monde bi ci commercial Jack Ma di kenn ci ñi nga xamante ni bokk nañ ci 10 personnes yi nga xamante ni ñoo ëpp ay milliards ci monde bi jamono bi tey yor marché bi gën a rëy ci international tey moom la ñuy waxtaanee ci vidéo bi da nga ci comprendre que ni li nga xam mooy échec doonul fait du monde waaye da nga xamante ni li mooy échec kat da nga ko war a jël comme ay leçons yoo xamante ni da lay pousser jëm ci kanam waaye tamit da nga xamante ni li nga xam mooy échec doonul loo xamante ni war naa tax nga bàyyi li nga xam ne mooy vision bi nga amoon ci àdduna. asalaamaaleykum comme ni ma la ko waxee ci njëlbéenu vidéo bi tey histoire Jack Ma la ñuy waxtaane muy benn célébrité boo xamante ni ba presque 5 milliardaires yi nga xamante dañ koy wax ci monde bi da ciy bokk waaye lu njëkk ñuy sori ci vidéo bu fekkee gan nga ci chaîne bi maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te like vidéo yi te partage ko wax ñu sa xalaat ci commentaire yi comme ni nga xam moom lañ ko waxee tey histoire Jack Ma la ñuy waxtaane di benn célébrité wala benn koo xamante ni moo yor marché international bi gën a rëy fi nga xamante ni fi dañuy jaay ay marchandises Jack Ma moo ngi judd fi nga xamante ni mooy Chine ci jamono joo xam ne jamono ju tar la ci dëkk bi nga xam mooy Anzhou ci atum 1964 10 septembre la tombeel moom Jack Ma jamono bi nga xamante ni ci la judd nag wax nañ fi nga xam mooy Chine dafa nekkoon ci problème économique boo xamante ni bu tar la woon mais en plus mu bokkoon ci famille boo xamante ni famille bu pauvre la woon maanaam famille boo xamante ni maanaam dañoo amoon li nga xam mooy problème li nga xam mooy recherche maanaam dañoo amoon problème mu xaalis lu metti mais avec tout ça moom Jack Ma fi nga xamante ni foofu la doon jànge moo doonoon élève bi nga xamante ni doon élève boo xamante professionnel la mais élève la boo xamante ni bokkoon na ci ñi gënoon ni laar surtout matière bi nga xamante ni mooy mat wax nañu moom Jack Ma da doon redoubler tout le temps parce que maanaam da doon échec lu bëree bëri ci njàng mi waaye loolu lépp teewul mu continuer di jàng ba ni mu amee bac ba ni mu defee li nga xam mooy l'examen d'entrée université mais avec tout ça dañ ko doon refuser maanaam jamono saa su demee pour dugg li nga xam mooy université sax da doon am problème foofu ci Anzhou pour maanaam def d'entrée université mais avec tout ça mu continuer di def ay essais ba ni nga xam ne finalement ci lañ ko accepté ci 3e fois bi maanaam mu ginnaaw loolu nag bi nga xam ne jot na li nga xamante ne mooy lijaasam moom Jack Ma dafa continuer ci addunaam di wër li nga xam mooy liggéey mais avec tout ça fépp fu mu dem di wut li nga xam mooy liggéey kenn du ko nangoo jël wala sax day am problème xam li nga xamante ni mooy liggéey mais avant loolu moom Jack Ma nekkoon na koo xamante ni dafa bëggoon li nga xam mooy langage anglais loolu tax na chaque fajar da daan jóg jël li nga xam mooy velom dem ci ay hôtel yoo xamante ni ay étrangers ñoo fa nekk di leen jiide mais du fay sax mais jiide gi mu leen di jiide ci lay capter li nga xam mooy langage bi nga xam mooy anglais ba tax mu déggoon li nga xam mooy langage anglais ginnaaw bi mu jotee lijaasam nag moom Jack Ma jóge foofu ci université di wut liggéey wax nañ dem na fu bari di wut liggéey mais bokk na fi mu dem foo xamante ni mooy police wala gendarmerie dem ko di déposé ngir am liggéey mais kenn du ko jël mais avec tout ça nee na histoire bi ko gën a marqué mooy KFC yi nga xamante ni mooy restaurant KFC yi bi ñu doog a ñëw fi nga xam mooy Chine bokk na ci ñi première 24 personnes yi nga xamante ni dem nañ déposé ngir mën faa liggéey mais dañoo jël 23 personnes yëpp ba mu des moom muy échec bu rëy boo xamante ni maanaam su fekkoon ne échec day baari yoonam rek dafay daal taxaw 24 personnes yi dañoo jël 23 personnes yi ba mu des moom muy KFC restaurant yooyu nga xam ginnaaw bokk ginnaaw bi nga xamante ni doo fay doog a ñëw première personne yi njëkk a déposé ci la bokk mais avec tout ça moom Jack Ma dafa continuer ba 1995 mu jóge foofu mais avant mu jóge foofu sax moom Jack Ma dafa continuer nekk fi nga xam mooy Chine di def li nga xamante ni di wër liggéey ba dal ci benn liggéey boo xamante ni dafay def enseignant maanaam jàngale li nga xam mooy anglais parce que comme moom dégg na li nga xam mooy langage anglais dafa doon continuer di jàngale li nga xamante ni mooy anglais mais le doy ci waar ci anglais bi mooy li muy jàngale ana ñaata lañ ko doon fay mooy luy tolloog loo xamante ni presque 15 euros maanaam presque 9830 lay tolloon CFA mais avec loolu mu liggéey ci ay at ba atum 1995 ci la jógee fi nga xamante ni mooy Chine daal di dem fi nga xam mooy Amérique États-Unis ba mu fa nekkee nag foofu ci la découvrir daal di xam lan mooy internet dëgg-dëgg ci ay recherche mu gis ni li nga xamante ni mooy internet kat gisu ci Chine maanaam mu affiché wu dëgg-dëgg surtout ci marché international bi ginnaaw loolu nag ci la ñibbi fi nga xamante ni mooy Chine ginnaaw bi mu demee daal taxawal benn petite entreprise boo xamante ni da ko lié woon ak web recherche bi nga xamante ni yéen a ngi koy xam mais entreprise boobu amoon na ci dëgg-dëgg recherche bi nga xamante ni moo ko doon xaar te amu ci woon revenu yi nga xamante ni moom la bëgg dëgg-dëgg mais avec tout ça mu continuer moom Jack Ma di def ay recherche ba taxawal li nga xamante ni mooy benn entreprise benn journée boo xamante ni moo 4 personnes yoo xam ne ay xaritam leen mu wax leen benn idée boo xamante ni mooy idée taxawal plateforme boo xamante ni moom la ñu wooye Alibaba bi nga xamante ni moom nga xam tey loolu moo ngi dajeeg ni atum 1999 la taxawal li nga xamante ni mooy plateforme bi di Alibaba ngir mën a jaay ay bagages yoo xamante ni dañ bépp bagage bu ñuy liggéey Chine bépp commerçant boo xam yaa ngi Chine rek wala entreprise boo xam yaa ngi Chine da nga ci mën a def say bagage jaay ko mais ci début bi nga xamante ni moom Jack Ma wax na ko ñu bëree bëri mënoonu ñoo gëm li nga xamante ni moo koy wax te ñu bëree bëri mënoonu ñoo accepté li nga xamante ni moo koy wax parce que ñu
bari dañoo jàppoon ne lii du loo xamante nit mën na jël xaalisam di ko ci financer mais avec tout ça moom Jack Ma mu doon échec yoo xam ne échec yu métti la waaye dafa continuer gëm li nga xamante ni mooy projet am gëm li nga xamante ni mooy vision mais avec tout ça mu ànd ceeg 7 personnes yoo xamante ni ay xaritam lan ñu fexe ba xaritam yooyu noonu daal di nangu projet bi ànd ceeg moom muy liggéey ba atum 2010 nag ci la plateforme bi daal di doon plateforme boo xamante ni dafa doon international maanaam monde bi entier yëpp dañ koy utiliser muy Alibaba tey Jack Ma doon nit boo xamante ni bokk na ci 5 personnes yi nga xamante ni ëpp nañ ay milliards ci monde bi yor marché bi gën a rëy ci monde bi maanaam marché international muy Alibaba ci njëlbeenu ki nga xamante ni mooy Jack Ma bu fekkoon ne échec dafay doon loo xamante ni dafay baare yoonam li ñu war a jàng ci vidéo bi mooy que ni li nga xamante ni mooy échec dëgg-dëgg wër ko doon loo xamante ni dafay baare saw yoon maanaam da nga war a continuer bépp échec bu ñëw nga jàppee ko ab leçon wala nga jàppee ko loo xam ne da lay jox force pour continuer parce que Jack Ma ci am njàngam da doon échec lu bari mais même li nga xamante ni mooy estimation dette d'entre université sax dafa amoon problème fi mu doon dem di wuti liggéey imaginer nga ànd ak 24 personnes 23 personnes dem wuti liggéey ñu jël 23 yëpp récité la yow donc ñu bañ laa jël xam ngeen ni loolu benn échec gënu ko rëy mais avec tout ça mu continuer moom di xeex addunaam ba ni mu taxawal yi nga xam mooy plateforme bi gën a mag ci adduna tey ba nga xamante ni day concurrence ak plateforme yi ko jiitu woon yëpp parce que moom Jack Ma tey mu doon presque 10 ans mondial ñi nga xamante ni bokk nañ ci ñi nga xam ne ñu ëpp ay milliards tey di bokk ci ñi nga xam ñooy dirige adduna bi moom Jack Ma te loolu li ko may mooy dafa comprendre adduna que ni ñetti fan rek la mooy tey dafay am ay difficulté maanaam tey dafay naqari suba day gën a naqari te da ngay comprendre ginnaaw suba dafay jeex ñëpp noo xamante ni moom la mën a jeexee loolu mooy jàngatu vidéo maanaam da ngay xam ne adduna lu mën di metti ak lu mën di neex ñetti fan la tey dafay naqari suba dafay gën a naqari jàppal loolu ginnaaw suba nag dafay jeex ak lu mën di xew kon tey vidéo bi loolu la woon maa ngi ñaan ngeen abonné seen partage vidéo bi tumtum fi rihayatillah